بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، صلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا محمد وعلى آله المسترشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ممكن يجي زيارة نبدلين بالعق دي دلو سينجر يقلي قصيدة سنم مام سيد الشيخ أحمد التيجانسي رضي الله تعالى وأرضاه، رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعمنا بنفحته وبركاته إلى يوم الدين. نيجي تخوان تي بيمي بيمو وخيني نيت نيغا خامني ام نان خام خام تي ديسكريبسيون مونو نيو ديكرير تول بوب ني ما مل نيغا خامني ام نان خام خامو ناتال مونو نيو فخه با سين لامي ناتال تول بوب ني ما مل باغا خام fofu dal da nga fay dem rek gissel sa bop mais kenn mom lu ko netale da nga xam ko kon dal li fi seuss moy ki nga xamni mo créé lol mo def lol borom bax gogou kiko yalla baxé mune yalla nako yalla soti xewal waaw yalla yalla yok xewal cheikh mi nga xamni khatmi bi mu yor mo mérité ñu diko ndokel cheikh mom kachem caché d'honneur la kon nak yalla nako yalla doli ay xewal mom mi yor caché d'honneur te nayu ci ko mérité rek mu jox la ci ba nga doyal hal yaral iksiru minhu ghayra dhi qatmin wa sha'n jadduhu al fard tabibun nafs mir'atul janan hal yara ndax dana gis al iksiru ajin testeji minhu ci mom غير ذي ختم لدولني برم ختمية لا وشأن برم بير لدومي ختمية نخمني كان خمو من شيخ دال بوكو دو لاتي غاي خمي اللي كوكو تي لاج من لا موي برم ختمية بي موي برم ختمية بي khatmiya bi meun nañ ci wax touti waye khatmiya bi ko dul yalla ak yonenti bi xam parce que exterieur dañ ni moy mercure li nga xamni mom la ñi liggéey ci mine yi di tester or bu baax bi ak bu baaxul bi metal bi pour xam ban qualité la am mune nak boko yobbu won ci fiñi natte wali nga xamni ñom xam nañ leen koko ca laaj mune nak ki de mom moy kilifa gi borom khatmiya la borom katmiya la mune nak jadduhul fardu mamam ju rar joju mamam ju jafé joju nga xamni kenn la tabibun nafsi moy fajj katu bakani mir'atul janani moy sa moy setu xoli mamam mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moy fajj ruhi moy fajj xoli cheikh moy borom khatmiya di borom khatmiya waye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamni moy mamé cheikh te nga xamni mom kenn la ci mbinde fi yalla yi moy ki nga xamni mom la yalla jaglel moy fajj bakani di safara di setu xoli صلي يا ربي عليه وعلى اهل التفاني صلي يا نغي جولي يا ربي يا سما بروم عليه تي مامم جوجو وعلى اهل التفاني يا نغي جولي تي نيغا خامني دانيوي سوبو يونو جيخ تي يالا كيب كو خامني سوبوغا يالا با جيخ تي موم رك يا نغي جولي تي موم عليه الغري يا نغي جولي ci ñooñ yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñam yu baax yoyu nga xamni ñu leer lañ ñu fess lañ
ñepp xam nañ leen ma al ashabi and ak sahaba ya qamu ñoo taxawoon li taani ci xare ya yalla nga julli ci ñoñam ak sahabaam ya nga xam ne ñoo taxawoon and ak moom ci xare ba fi sabilillahi di ko def ci yoonu yalla hatta qaddasu bañu sellal kulla makani bépp place am na nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci ñoñam julli ci ay sahabaam yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di jàpp ci mission bi di xeex xeex bu sell ngir taxawal causeu yàlla ba tey l'islam mën a lawlaw ba eg si fii ñun ñu jot ci kon yàlla bu ñu jotee ci cheikh ci sahaba yooyu doon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jaaree ci yonente bi la jaaree kon yàlla na nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman donc foofu la arrêté ci qasida bi loolu mooy mablaxu ilmina minhu wala boog minha ku ci nekk nag dañ doon jéem a tënk li suñu dégg-dégg tollool ku nekk nag yaay firil sa bopp nga taawilal sa bopp yàlla nañu yàlla defal dégg سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا إله العالمين ويا خير الناصرين بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.